tay ci birum nawet ñi ñi wax ni nawet gi nak dina téel door Sénégal ci dëgg ndox war na fi wàcc ndox mu bëre. Est ce que mën nañu dalal xelu Sénégalais yi ni lépp bu état bi war a def dañ ko def ngir Sénégalais yi bañ waa Dakar surtout bañ a dundul ñu doon ñu dundoon daaw parce que yow sa bopp wax nga ni ñu dundoon daaw vraiment doyoon na waar. Waaw dëgg la, maa ngi leen di gërëm bu baax. Tey jii dañoo woote woon CRD pour waxtaan ci li nga xam ni noonu la ñuy préparé hivernage bi. Wax nga ko léegi daaw amoon nañu ay jafe-jafe surtout dans les départements de Tikine ak Rufisque. Ba sax ñu déclenché woon plan hors sec pour xool na ñu doon géré ndox mu nekkoon foofu. Alors cette année moo ne nag nañu ñëw ñu xool jàngat ci daaw et puis vraiment fexe ba li nga xam ne amoon na daaw bu bañ a am rek. Heureusement bi ma ñëwee fekk naa service technique yi ñoom dèjà seen plan d' intervention yëpp pare na ba tàmbali nañu liggéey bi sur le terrain wax ñu lu ñu nar a def pour hivernage ren bi muy mel ni ONAS muy lu mel ni Ajourout muy waa APIX Promoville ak yeneen structures yi nga xam ni ci état la dépendre. Sapeur pompier évidemment parce que sapeur pompier am na points yi nga xam ne yu bëri ñoom ñoo koy traité. Liñ ma wax nag dal na suma xel dal na suma xel dégg naa ko déglu naa maire yi maire bu nekk wax nga tam sa problème yi nga am préfet yi dégg nañu également et loolu fi ñu ko dajalee mu indi ñu ay recommandations fortes yi nga xam ne retenir nañ ko à l' issue de la réunion. Léegi nag li des mooy dispositif bi nga xam ni services yi war nañ ko mettre en place ñu gaaw ci teg ko fi ñu ko war a teg li ñu war a def comme travaux ñu réaliser ko li ñu war a indi comme matériel ñu indi ko pour anticiper ci hivernage bi. Anticiper ci hivernage bi mooy li nga xam ni expérience bu ñu amoon daaw la ñu jéem ko consolider ba fu ñu amoon problème daaw ren bañ fa am problème. Maa ngi fàttaliku ay Marigot Mbaaw daaw ni nga xam ni amoon na ay jafe-jafe cité Camille Bass et cetera et cetera et cetera. Donc daal gëm naa ni li ñu fi wax ni bu fekkee defe nañ ko nii ñu ko waxee incha allah xëy na bu dul jafe-jafe di am it danaa wàññeeku par rapport ak ni ñu meloon daaw. Moo tax ñoo pare ñu mettre en place comité bu nga xam ni dana suivre tout cela ba lépp luy travaux service état yi war ko réaliser ñu réaliser ko ci délai.